di fàttaliwaat rek ni ànd sàmm jikko yi lii dooleem mooy engagement bi kilifa diine yi engagé wu ci cause bi ñuy xeex. su ma nee kilifa diine yi nag xalif généraux yi kenn jiituwu leen ci, ak amiru association islamique yi ak kilifa yu baree bari ba nga xam ne xam nañ ni def nañ ci unanimité. te li ciy firnde nit ñi ñoo yàkkamti te léeg-léeg du ñu def ak ràññee, waaye ba Sénégal jotee indépendance am ba tey c'est la première fois mi ngi soog a am ci Sénégal nguur organiser ay élection yor moyen ba noppi mbooleem ëttu diine yëpp nguur gi ñàkk ko. loolu mi ngi soog a am ci taarixu Sénégal ba tey. ab dox nag lu sori mi ngi tàmmulee ci ab jéego. kon nit ñi nañuy bàyyi xel loolu tey xam ni kàddu yi niy jëkkati it di tuumaal xalif généraux yi tegewul ci dëgg, tegewul ci ak maandute. man mii li may wax nag amul ku ma ci gën a xam lu leer, ndax ku la wax ni la xalif généraux yi dañoo ànd ak kii mba ànd ak kaa na wax li tax mu wax ko. léegi bu ngeen xuuseetu dana xam ne li muy wax tegu ko ci xam-xam bu leer, tegu ko ci ak maandute. nit ku baax nag dafay maandu. ñun jóguñu ngir am ay position politique, kenn ku ci nekk fa nga féete sañ nga koo défendre, la nga gisit sañ nga koo layal, waaye groupe bi loolu taxu koo jóg. am na ñoo xam dañoo am ay position politique nañu gisee yi tamit ñu ni kilifa yi nañ jóg gise nii ñu gisee. déedéet, damay joxe ay misaal yu bari yoo xam ne suñu kilifa yi woo nañu ci. est-ce que dafa tax ñun ñu def ci dara? gàmmu 2019 mooy avant Covid bi, gàmmu 2019 sëñ Babacar Sy Mansour mais ci cérémonie officielle la toog interpellé état bi ni nañu régler mbirum góor jigéen mi, ñoo ngi yàq réew mi ak franc-maçonnerie. est-ce que ba mu xëyee dafa tax benn taalibe muy taalibe murid tijaan xaadir nangam ñun ñëpp ñoo xam ne suñu kilifa moo yëkkate kàddoom ñu jóg ni lii nañ jóg dëggal ko? ndax dafa am? léegi ñoom suñu waxee dëgg-dëgg mbir ya fa mu gën a compliqué ñu war a jóg accompagner leen ci loolu, dañuy toog seetaan kenn ku ci nekk ni man bokkuma ak moom tarixa, wala man association islamique laa bokk, wala man murid laa, wala xaadir laa, wala tijaan laa, wala nangam. ba loolu jàll ba pare yow nga jóg am sa problème mu bopp ni sëriñ bi léegi na jóg lijjanti ko. pour lan? sëñ Xaadim Gay bi ñu yëkkatee problème boobu nga xam ni kilifa yi dañoo nekk en avance ak ñun. li may wax nag man ko xam ni li may wax teg naa ko ci xam-xam bu leer. dañoo nekk en avance ci ñun. seetlu bi ñu jàppee sëñ Xaadim Gay di ko not ndax lan? mu def ndigalal yàlla, jàngale alxuraan ndongam te mu jéng ko yoonu Sénégal nan ko jàpp. sëñ Muntaxa ni lii buñ deful li ñu bëgg damay woote ñu àndandoo lijjanti constitution bi. ndax gis ngeen kenn ku jóg ni léegi nañu appuyer initiative bi? te pourtant ña fa ñëwoon wax na leen ni leen lii manifester du ko lijjanti, jóg di manifester que nangam du ko lijjanti. constitution bi la ñuy soppi liñ bëgg ñu def ko ci. est-ce que am na kenn ku jóg ni nañ accompagner initiative bi? léegi kilifa yi ñoom li ñu jàpp ne loolu mooy lijjanti mbir mi buñ ko waxee kenn du leen ci tontu, ba noppi ñun ñu jóg ni leen léegi ñun li ñu bëgg ak ni ñu gisee jóg leen ngeen wax ci, wala da ngeen a far wala da ngeen a seetaan. waxuma sax fàtte gi ñuy fàtte ci biir wax ni kilifa yooyu ay kilifa lañu. ba nee kilifa la ñu xam ne njaboot ñu bari lañ njaboote. rusuñu ñu ci wax ji, bàyyiwuñ ci xel ba noppi bëgg leen di accuser publiquement nii. quand même yooyu nañ koy bàyyi, wala laa ko koy def nga dem defee ji ko ci beneen plateforme. mais plateforme bi loolu taxu koo jóg. ñun lii suñu doole mooy kilifa yi d'abord ba pare. alors nañuy fexe ba di àndanteeg ñoom bañ a néewal doole lii ñuy def, parce que buñ leen néewalee doole ñun danañ néew doole aussi. loolu nañ ko xam. te déjà état mi ngi leen di néewal doole te ñoom xam nañ loolu. kon nag buñ bëggee ci jóg ñun aussi publiquement nii di leen néewal doole yi tamit nañ xam ne ñun ñoo ngi yéeg ci garab goo xam ne ñoo ngi waxuma la gor branche ba, waaye datt ba la ñuy gor. bu nee mab ba mëbax ñun ñooy jiitu ca mëbax googu, ñooy jiitu ca kàmb ga. donc loolu dañ koy bàyyi xel. combat bi
kenn ku ci nekk ci ñun ñii daf ci am responsabilité bu rëy boo xam ni est-ce que kenn ku ci nekk wàcce nga ak sa responsabilité. combat bi ñu dajale nii rek li ci gën a tuuti ànd sàmm jikko yi mooy lan mooy nit ñi bu ñu wootee nga jóg weer wu dee donte téeméer la wala ñaar téeméer dërëm sa alal nga yëkkati ko ci est-ce que ñi koy wax ñoo ngi koy def fi mu nekk nii. kon nit mënoo mbooloo am lu ñu dajale ba pare yow loola matale woo ko ba noppi ku jokkate nga bëgg ko critiquer ni kii dafa nangam kii dafa nangam kii dafa nangam yooyu nañ koy bàyyi xel. na kenn ku ci nekk tuumaal sa bopp man ban responsabilité laa am ci lii est-ce que la ma ca tollool def naa ko d'abord ba pare te kenn ku ci nekk boo seetee la nga ca tollool da nga xam ni yow am na lu la dese loolu dafay am solo. kon kilifa yi am na fu ñuy woo tamit ba bërki démbal ci woo ni rek sëñ Muntaxa bi mu waxaatee ci mbir mi wane ni jullit yépp nañu àndandoo suñu xisee àndandoo kañ c'est un projet islamique. est-ce que nit ñi tax nga dégg nga wax ci fi mu ne keneen ku ci nekk yaa ngi xool neneen noo waxee ak noo sabootee loolu ba du am ba noppi nga bëgg koo woo ci leneen magum jëm mu toll ni moom mu woo la ci moom li mu jàpp ni moom moo war a régler situation bi yow nga bëgg koo woo ci leen ba noppi ni dafa far. ñun ni ñuy fare nii jël position ñoom mënuñoo taxawee noonu man mii rek fi mu ne nii nit ñi di waxee nii rek mënumaa taxawee noonu waxuma la ñoom ñooñu kon loolu nañ koy bàyyiwaat xel te def focus def concentré wu ñun ci li ñuy tax a jóg. plateforme yi nag dafa wuute gis nga li may wax kuy borom xam-xam mën nga cee amuk ubbiku mën nga cee yeewu lu neex a dégg la bu ñu borom bi di wax ni ndax da ngeen setantel ci seen jëmm loolu mooy lan jëmmi doomu aadama joo mën a gis ci àdduna yàlla daf koo bind ci ay cër yoo xam ni cër yi wuute na ni mu ko binde kon wuute mënta ñàkk ba noppi it lim ko sant ngir mu def ko fonction bi mu ko assigné dafa wuute ak morom ja bi maanaa yàlla ni mu binde tànk mais bindewu ko bët ni mu binde nopp bindewu ko gémmiñ ni mu binde bakkan bindewu ko biir te lii lépp lu ci ne ay cër la yoo xam ne yàllaa ko bind mu sax ci benn jëmm waaye ni mu wuutee ci bind boobu noonu la wuutee yi tamit ca lam koy def loo li bët di def loxo du ko def li loxo di def gémmiñ du ko def waaye li ñuy wuute ci bind ak ca la ñuy def ngir jenn jëmm jooju yi tamit terewul ñoom ñëpp ñu àndandoo kenn ku ci nekk xam ni wuute gi ngeen di wuute mooy tax yëf yi gën a mën a mat aljamaahatu rahma mooy waral kenn ku ci nekk fa nga féete nga def la nga def waaye en coordination ñëpp àndandoo ci benn jëmm xel mi di saytu loolu su ko defee li yëf yi di dox waaye doo gis bët taxaw ni ku gisul rek nangam nopp taxaw ni ku déggul rek doo dara tànk taxaw ni ku mënta taxaw ne dox rek doo dara déedéet yëf yi du demewul noonu yëf yi mbir yi demewul noonu nañu ànd ak suñu xel dañoo nekk ci situation boo xam ni bokk na ci gën a compliqué rawatina Sénégal ñu not goo xam ne ay xarnu la kon ñi ñu not nenoon nañ fi ay nen yoo xam ne maanaam ci suñu division yi ak xiiroo ŋaayoo bi ci la ñu sukkandiku ñoom pour di ñu gën di not di ñu gën di ngalab lu juste combat bu juste kenn gënu koo xam nit ñi man combat bu juste kenn du ma ci jiitu kenn gënu koo xam nit ñi waaye nit ki dara mën naa juste ci yow te fekk na justul ci keneen kon da nga ko koy respecter waaye doo bëgg ni nangam moo normal ci man rek kon ku ko deful neutre nga saytaane nga nangam ba bëgg a jéggi ci yoo xam ni si jaaduwul loolu nañ koy bàyyi xel ak tooñ baaxul te jullit du tooñ waxuma la ab jullit mais as gor sax du tooñ baaxul nañuy savoir raison garder di waxtaan ak nit ñi di leen yee ci mbir yi donte nit ki da ngaa jàpp ni man mii damaa juum nga waxtaan ak man ci ndànk yee ma ci ba sama bopp ubbeeku ci loolu moo gën a yomb am na noo xam ne soo ma ko waxee rek la nga doon wax sax dootuma ko déglu sax loolu dafa am solo kon nañ ko bàyyi xel jërë ngeen jëf wa salaam